kon ndekete déclaré ngëm yàlla taxul nga bokk ci ñi gëm yàlla. ngëm yàlla dafa am lu mu laaj, dafa am yu muy àndal yoo xam ne ku mu dëggu ci yow faw yooyu day nekk ci yow, muy yooy def ak yooy bàyyi. yooyee nag suñu borom tabaraka wa taala tudd na ko ci alquran, tudd na ko ci ay aaya yoo xam ne la muy tëje aaya ba mooy in kuntum mu'minin, lii day da ngeen ko def wala du ngeen ko def bu fekkee gëm ngeen yàlla. sart bi mooy bu fekkee gëm ngeen yàlla, in kuntum mu'minin. yooyee nag kon jullit war na koo bàyyi xel bu baax, di ko settantal, di jéem a dëggal melokaan yooyu ndax ngëm yàlla wér. la ca jiitu sori lépp loo xam ne alal ju lewut la, te la ca gën a fes di riba. borom bi ne yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wazaro ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te dëggu ci seen gëm yàlla, ragal leen yàlla te mooy tëndiku leen luy tax ngeen dajeeg mbugalam, te ngeen bàyyi lu desoon ci riba. ndax riba nit ñi dañ ci daan jëflante. bi aaya bi wàccee di ko araamal nag mu ne koo xam ne am na loo jëflante woon ak nit ñi, loo leen lebaloon ñu war la koo fay, wartaa caa teg la nga ca tegoon ci riba, loolee na nga ko ba na nga laaj rek sa alal ja nga leble woon. téeméer nga leble woon doon ca laaj téeméer ak ñaar fukk, léegi laajal téeméer rek te bàyyi ñaar fukk ba. wasaro ma baxiya min riba in kuntum mu'minin, bu fekkee gëm ngeen yàlla. mu teg ca ne su ngeen ko deful nag lu muy continuer di laaj la ngeen doon laaj, fa'zanu bi harbin min allahi wa rasuli. kon xam ngeen ne déclaré ngeen yàlla akub yonentam ab xeex, guerre. suñu boroom wax nag ñi gëm jaare ko ci seen ngëm yàlla ci la leen woo, yaa ayyuhal lazina amanu la wax. ngëm yàlla ci la leen woo, tere leen lekk riba ak bépp jëflante boo xam ne jege na riba, bu fekkente ne ngëm yàlla gi ngeen di woote woo gu dëggu la ci yéen. ndax ñi gëm yàlla rek kat ñoo mën a nangu waar gu jóge ci alquran, ñoom rek ñooy wommatu topp ndigali borom bi tabaraka wa taala, donte wuute na ak seen bëgg-bëggu bakkan lool.